alhamdu may sant ñeel yàlla mi góor ndax sant dafa war te ñeel yàlla mi góor yéen réewum Sénégal déglu leen ma woy seex waaju baax ku ko xam waxtu boom dafay baax looloo tax ba ma jóg man di way sëriñ Seex bëgg yàlla ga ca moom lewet ga moom dañoo dëppaloo fulla jaak fayda ja dañoo dëppaloo fidwa gëm yàlla ga daa dëppaloo moo tax ma doyloo Seex ba jox ko sama guru ibnu Seex Ismalaay àndal ba biir jinaan saayoo seeni Seex bañam yëngay njëkk seen mure saayoo seeni Seex muy niroog borom saam lewet gi ci Mamor Jaara mi ngi ci sëriñ Seex lewet gi ci Seex Ismaayla mi ngi ci sëriñ Seex lewet gi ci Seex Ismaayla mi ngi ci sëriñ Seex lewet gi ci Mamor Jaara mi ngi ci sëriñ Seex Seex Ismaayla Mbàkke li ko yàlla may yombulub jaam fu mu jaar ba dem ku fa jaar yàlla far sa bàkkaar fu mu jaar ba dem ku fa jaar faatu dem jinaani faatu doole yoo yàlla tabbal fil jinaani ku weddi lii xool tanoor anta mbaxa tànki Cheikh Ismaïla yaa ko yóbbu jinaan Cheikh Mbàkke ni mu mel man jikkoom dama yéem doo ko gis ba mu mer foo ko gis dafay ree saa yu waxee mbaa mu jëf mu di yàllaay neen lu mu jëf mu rafet tege ci yoonu lislaam su ngeen ma dégloo ma woy sunu sang bi xalifa sangam ñi gam Cheikh Ismaïla ak borom saam Serigne Cheikh réew mi amoo ci morom sama ma sut ñi fi raw sunu ruu yi jël nañu ko jébal ko Serigne Cheikh Samsu Sumoosi doomi jant la ak weer yow jarulaa misaal ndefees nga ak leer tëmbeel bareeroon ca cosaanu di ko jeex fer na kañ Cheikh Ismaïla léegi ñëpp a defi seex Serigne Cheikh na yàlla fay ko jëfam te may ko xiiwal te yokku fanam ci réew mi te yokku jàmmam boole ki rakkam te dàqi noonam bañ génn réew mi salli wa sallim alal mutammim bi jaay xaadim amina réew mi lii doy na luy doy na fii ci duniya alaxira koy raw bi xayri suniya kon maa ngi dal di ñëw fanaani Mbàkke xewer yut ko Mamor borom saam ki tax ñu may yéem kon maa ngi dal di ñëw fanaani Mbàkke xewer yut ko Sëriñ Seexuna sama turandoo ki tax ñu may yéem kon maa ngi dal di ñëw fanaani Misra yut ko Sëriñ Cheikh mu Cheikh Ismaïla ki ya tax ñu may yéem